assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy jullit bi buy tukki bay tàggoo ana lan lay ñaanal mbokk yim fi bàyyi. moo tax mu ne du'aa'ul musaafiri muwaddi'an ixwaana. jullit bi buy tukki bay tàggoo dafa war a ñaanal ay mbokkam. kon nag nan la jullit bi di ñaanale mbokk yi mi tàggu. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci lu am solo. moo tax mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man araada an yusaafira falyaqul liman yuxallifu astawdi'ukumullaha alladi laa tadii'u wadaa'i'uhu. waaw, rawaahu nasaa'i an abi hurayra radiyallahu anhu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi bu bëggee tukki wërta jekk-jekk rek jël saagam wala valisam mu tukki noonu, waaye rafet na lool mu tàggu ay mbokkam, ay xaritam, ay dëkkandoom. bu leen tàggoo dinañ ko yéene jàmm, ñaanal ko mu dem ci jàmm dikkaat ci jàmm. waaye du yam ci sàkku seen ñaan, waaye rafet na mu ñaanal leen. bu leen bëggee ñaanal nag baat yi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale te mooy astawdi'ukumullaha alladi laa tadii'u wadaa'i'uhu. te mooy maa ngi leen di dénk yàlla mi nga xam ne lépp loo ko dénk du sànku. jeex na. maa ngi leen di dénk yàlla mi nga xam ne lépp loo ko dénk du sànku. kuy tàggoo lii lay ñaan. mbokk yi xadis bi comme niñ ko waxe woon rawaahu nasaa'i an abi hurayra radiyallahu anhu. nasaa'i moo ko solo jële ko ci abi hurayra radiyallahu anhu. mbokk yi di leen tàggoondi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi gën yaatoo. jàngeen jëf, wassalaam.